balaa vidéo bi di ñëw ñoo ngi sàkku nga abonné ndax abonné bi ngay abonné kat mooy waral liggéey bi mën a yaatu nga bës ci cloche bii ngir lépp lu mu dugal rek nga mën koo gis ci sëriñ bi njëkk koo gis njëkk ca jariñu jërë ngeen jëf. boo musaan tudd Cheikh Ibra ci wetam moom si Yaasin Salaam bu njaareem daal amee xaal ba gis yaram bi di génn lu mel ni ay picc wax ji sëriñ Saalix Salaam moo ma ko nettali maa ko laaj ne ko Salaam bëgg naa nga ñëw ma ci diggante si Yaasin ak Cheikh Ibra mu ni ma si Yaasin day fekke naa boo musaan tudd Cheikh Ibra ci wetam bu ko musaan a fekk mu taxaw sax day toog bu ko fekkee mu toog danaa ñokkee jukk amee xaal yeesaay sax day gis yaram bi di génn lu mel ni ay picc tegal ma ci ni ma bi nga xamante ni si toll naa ci war a jàngi alxuraan ak xam-xam yu ni mel nee na sëriñ bi dafa def lu mel ni xëlwatu laaj suñu borom doomam ji kan moo ko war a jàngal nee na suñu borom xamal ko ne jëmm gi ñuy wax sëriñ Moussa Xumma ci cile buubu jëmm jooju moo ko war a jàngal sëriñ Saalix nee na ma sëriñ bi jóge xombol teg ma ci mbaggam yi damaa tingoom yóbbu ma ci jëmm jooja nga xam ne nee na ba ma fay dem cile buuba nee na ay xaafis alxuraan dafa nekkoon ay daara yi fees dell waaye sëriñ booba di sëriñ Moussa Xumma booba kenn newu woon ci daara ja moom moo njëkk ci donc bu mu jàngal te ba mu fay jógee nee na ma xamal na ma ne daara ja daa mujj fees dell nga xam ne jëm la joo xam ne sëriñ Asan Falit moo doonoon ab sëriñam nga xam ni moom tegal na ma ci ni ma Thiès daan na ànd ak moom sëriñ Sall sëriñ Moussa Xumma mooma di dem gàmmu kaw Sara Fall nga xam ni moom sëriñ Sall ba tey wax na ni bi nga xamante ni si maa ngi ci dimension Cheikh Ibra Fall moo tax ma def vidéo bi mbirum Cheikh Ibra moo xam ndax man Cheikh Ibra mbiram dafa maa yëm ndax man naa ne ab Baye Fall laa ndax man sama turandoo bi ma tuddee si njëkk maam Jibi Ngom bokkoon na ci kag bu Sëriñ Salifa boobu daal xafoor nga xam si Yaasin Salaam bu njaarim wax na Baye Ndongo ne ko cërëm ba mu am ci barzaq waa Ndande Fall gépp xañañ ko du xaaj moo tax ak Baye Fall man lu ma bëgg la te dafa maa neex di ko waxtaan bu surtout Cheikh Ibra Fall tey ba ma toogee ak moom li ma njëkk a laaj moom Sëriñ Saliou mooy Ndande xam naa war naa bëri Baye Fall nga xam ni Sëriñ Saliou nee na bi nga xam te ni si toog naa jëmm gi ñuy wax sëñ Ablaye sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar nee na bés boobu mbër mu ñuy wax mbërum xulle moo nga fa woon ca jotaay ba nee na mu ne ko yore sa bàyyi Asan Salaam bi mu ñëwee nuyu Cheikh Ibra ci tub tànk ci zaahir Cheikh Ibra dafa téye loxo bi ni ko addoom bisimilaay jàmm garab sëq ñor xomb toll nit gopp ne ci ndànd fay bu bëggee mujj ca law bay day dem ca gott ba loolu nag waxi mag la loolu sëriñ Cheikh naa Salaam nettali na ma ko nee na ma sëñ bee ni ko bi nga xam ne nekk naa ci yoonu suuf yanke bi di wër topp àll bi di wër bés romb naa Cheikh Ibra ciy tool bi mu toog ci piliyaan doo ngay wër ko mu jekk-jekk ma romb mu leen wala man ngore seet dem ma ñëw ci la ma xamee ni man dangaa mel ni garab bu sëq lool waaw waaye nag pour nit ñi jë boo deful ndànk maanaam nit ñi maanaam du la jariñoo daal pour nit ñi faaw nga dem ci nit ñi pour ñu mën laa jariñoo boobu moo ngi junj maanaam si pour mu ñëw ci nit ñi maanaam jege suñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga xam ni Cheikh Ibra noonu nga xam ni noonu la joxañee taalibe yi xamal leen Sëriñ Yaasin ki mu doon loolu yi ku ne xam na ni Baye Mamour Jaxate wax na ko nga xam ni nitu yàlla bu ko suñu borom di yabal dina maanaam dina ko yabal ci nit mu mel ni lu hasard amut waaye loolu ay mission yi ñu ko war a fàttali la ci misaal doon di fàttali ko la sëñ bi moom xam na lu ñëw gut nga xam ne nañ ci Baye Mamour Jaxate Baye Mamour nee na moom fu ñuy waxtu timis lii Baye Omar Jaxate moom ko nettali bu mu ñëwee jël këll teg ca bopp ba mu dikkee ñu ni cere ja ñu ko lekkal mu ni xamut lii nga xam ne suuf yanke maanaam dund na lu yàgg moom sëriñ bi dem ba am lu mat fukki at exemple ndax science exacte amul histoire kenn mënu wax âge exact waaye dund na loolu fukki at ba fukki at ak ñaar daaw lekk li nit ñi lekk xobi garab daan jël tukki tuccal ba ko Baye Mamour ne lekkal ne daa dindi poche ni ko xawma cere ji daa dindi poche daa def nii daa di lekk nee na Baye Mamour nag nee na ma ni ko nag yow nag suñu borom li tax mu nga ñëw fi man xam naa ko mooy suñu borom dama xamal ni ci misaal yow dangaa ñëw jamono pour dimbali jaam ñi daa am mission booy dox te jaam ñi pour nga dimbali leen da ngay jóge ci yoonu sofiyanke gii nga nekk nga xam ni moom sëriñ bi gannaaw ba ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxee loola Baye Mamour Jaxate bu ngaa xam it wax ko li ni mel ba nga dee ba nga xam te ngi toll na ca mission ba nag loolu ñuy wax ak rëy ak ci misaal maanaam siis wala fiir niwut ca moom ndax day jëmm joo xam ni moom Sëriñ Salaam bu njaareem ñu bëri ñu feeñal tey jii Sénégal daanaka bu doon moom kenn du leen xam te amaana am na sax ñeneen ñu xamoon ñeenti ci yàlla waaye amaana mën nañ ko bañ a wax waaye moom sëriñ bi daa ñëw wax leen seen i cër rëy ak fu mu mën a bokk ak askan mu mën a bokk loolu tuut ci zaahir ku ci mel ne Sëriñ Jugaloo
ku ci mel ni ba guñ ngeen te waaye ku ci mel ni Seck Baraya nga xam ni li ma sëriñ Ndiaga Magne daan sama baay wax ne moom kat mission daa bokk ci fekk góor yàlla goo xam ni daa làqatu woon ñëw jamono ba dem te kenn du ko jariñoo sëriñ bi loqate ko bu jox ko jàng jariñ ci waaye fekk koo xam ni daa dund ci àdduna ba war dem sawara nga xam ni kenn mënu ko dem sawara mu gis ko dimbali ko xettali ko nga xam ni ci xettale googu ak lay biire ak feeñal mbir ku ne xam ne li mu ci def kenn xamul nu mu toll ndax xam ngeen ni moom sëriñ bi bu ñuy wax ci mbirum Baye Fall wax naa leen ko ba tey sama turndoo Jibi Ngom nga xam ne cër boo ko saa borom may ko ba dàq ci magi Cheikh Ibra la bokkoon mu ne Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon ndax maam Jibi ku ne xam na ne ab Baye Fall la woon daan sol yére jigéen garam bu jigéen la sol di takk ay nguuka mooy li maire di sol def bu ñu cosaan bu ne ko Jibi li ngi def nii pour lan la mun leen dama bëgg ndur lu jigéen pour xamal leen ni Cheikh Ibra Fall képp ay góor te ku ne xam ne la wax bàyyi na ko ca wax naa ko sant cër boo ko saa borom may ndànd gépp xam ne moo ko xaw ay dara nga xam ne ba tey bu ñëwee ci dimension Cheikh Ibra ak gars yi ko ci mel ni Baye Cheikh Ndaw sëñ Mouhamadane Mbacke nee na sëñ bi nee na ko man ak Baye Cheikh Ndaw ay ndaw yi sëñ Tuubaa lan sëñ Tuubaa moo ñu fi teg fii Njaare ma fi ko wàllu ndeyjoor Baye Cheikh fi ko wàllu càmmoñ ngir ñu am liggéey bu ñu koy liggéeyal nga xam ni moom sëñ Assane ku bëgg Cheikh Ibra Fall la ku bëgg Cheikh Ibra Fall la kon nag mbir maa ngi noonu salaamaaleykum wa rahmatulah